saa xol bi jeex na te saa xel maa ngi waxtu te lépp am njàqarel tàggu toog weer wi raxas sunu lépp saa xol bi jeex na te saa xel maa ngi waxtu te lépp am njàqarel tàggu toog weer wi raxas sunu lépp bakkaar yi foon na te xaw tuut rek ñu nuur ci balab xéewal yi tas na ba moo tax kenn daawu ci lépp bakkaar yi foon na te xaw tuut rek ñu nuur ci balab xéewal yi tas na ba moo tax kenn daawu ci lépp weeru ngëneel wa di weeru yërmande yare lépp ku yewu kay yooni weer wi weer wu làq la lépp cey Ramadan weeru mbég maa ngay laxas sunu lépp sun mbég te sun jàmm nga la yow mi ci lépp cey Ramadan weeru mbég maa ngay laxas sunu lépp sun mbég te sun jàmm nga la yow mi ci lépp man jiili jooy naa ci tàggoog weer wi ngir sama lépp day Ramadan maa ci am tawfeexi baale ci lépp man jiili jooy naa ci tàggoog weer wi ngir sama lépp day Ramadan maa ci am tawfeexi baale ci lépp tawfeexi jokk ci bokk ak dimbalante ci lépp tawfeexi yokku sama jaamook di moytu ci lépp tawfeexi sàmm di sàmmoonte ka muslu ci lépp lu yàqalub jaam ci jaamoom weer wi dindi ko lépp tawfeexi sellal di settantal di gaawtu ci lépp luy làqaloo mbooti weer wi waaju jox na ko lépp tawfeexi jàng ci Qur'aanu ka gaawtu ci lépp lu yokku nit yiw ci koor gi jiili jëf na ko lépp tawfeexi jàng ci Qur'aanu ka gaawtu ci lépp lu yokku nit yiw ci koor gi jiili jëf na ko lépp yal nañ dajeek mbooti mboolem ñett fukk yi lépp te yàgg ko fekke amiin yàlla mën na ko lépp yal nañ dajeek mbooti mboolem ñett fukk yi yépp te yàgg ko fekke amiin yàlla mën na ko lépp yal na nu buur fay te dolle sàmm réew mi te lépp lu njàqarek ay na defar mbégte soppi ko lépp yal na nu buur fay te dolle sàmm réew mi te lépp lu njàqarek ay na defar mbégte soppi ko lépp amiina kon jiili xif bur yàlla dégg na lépp Cheikh Abdou Khadir sa njaam si baal na baalu na ñépp amiina kon jiili xif bur yàlla dégg na lépp Cheikh Abdou Khadir sa njaam si baal na baalu na ñépp alhamdulillahi rabbil alamin mbokki kon lii seen xarit a Cheikh Abdou Khadir Bousso moo ko defoon doon tàggatoog Ramadan di ñaan sunu borom nangul ñu mbooleem suñu jaamu yiñ ci def te fekkeloo ñu ko at yu bari barki Xadimal Mustafa alhamdulillahi rabbil alamin